Diatta gis naa nga def vidéo di wax ci cas boobu ma lay xamal ne la du yow tudduma la tudduma sa mairie tudduma sa sant je sais que du yow ku mu doon man ak moom la ak famille bi xale bi ñun ñoo ko seq te il m'a demandé le maire même ma garde secret bi bu ko kenn yëg adduna bu mu neex bu mu naqari bu kenn yëg ko te man loolu dinaa ko samal man gor laa doomu gor laa lu ñu waxanteeg doomu aadama rek secret boobu dama koy garder même sax su buñ may torturer buñ may rey yàlla xam na ne en tant que le maire mu respecté rek les conditions bi ñu d'accord woon les points bi ñu d'accord mag moom points yooyu amul benn mbindeef boo xam te ne yaa ngi nooyu ci kaw suuf ma osé ne la diw la. vous voyez man nag monsieur le maire Bilal Diatta tudduma la waxuma sa tur waxuma sa sant waxuma mairie bi nga nekk je sais que du yow bu ma war a wax tooñ ma ñi ko seq ñett lañ man famille xale bi ak monsieur le maire a accepté loolu bàyyi gune bi dina ko jël en charge d'ailleurs mu ngi def ay jéego sutura bi nag dina daw loolu man ak moom la keneen bokk ci lu ci waay dugg rek yaa dugg sa bopp